yaa ngi si jàmm bu baax. mais mag gi seetlu naa dara yow fi nga fekk sa téléphone bi ngay ne. def ko su gars yi sax. mais lu la raw daa bëri mais chaque jour yow fi nga mën a fekk si téléphone la lay fekk chaque jour. baax na daal en tout cas daal temps daa seer te yaa ngi booy sa temps nag. waaw baax na. asalaamaaleykum. loolu yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu baax. sant rek. alhamdulilah. waaw gis nga de di gëstu rek. salaamaaleykum. rajo yi may leen ma tuuti rek. yéen daal man ngeen ne chaque jour boo leen yoree seen téléphone yi am diw andi diw. joxe ma leçon de morale de yéen damaa xam ne seen téléphone yi chaque jour boo leen ko yoree yéen lekkatoo leen ba suur yéen a ngi nii woo kongu ndax seen téléphone yi. boo leen koy ay kaa gis ngeen liggéey si wàllu ngoon ay kaa mooy lan kaa mooy nekk si deru jàmbur li ngawti te loolu jaww la ba pare boole ak ay fen li ngeen def mooy lan seen kaa yi ngeen topp moo tax réew mi kenn xamatul si lan lañ ne chaque jour pourtant liy baax kon yéen a tax échange na réseaux sociaux yi dafa bon. boo moo de daa fekk na ñu mel ni yéen a tax ñu naan réseaux sociaux yi dafa bon mais pourtant bonul gis nga sama mbag bii nii may def am na yenn leçon yoo xam ne damaa raw damay dem Al Bichri TV Oustaz Abdou Ba koy dugal si laa koy dossier mën a daw kon boo leen jëlee seen téléphone yi maximum mën ngeen a def loolu pour gëstu mais yéen sant si dellu nit ñi ngeen di ne ngawti kon jàpp naa ne TikTok bi ak YouTube bi par exemple dañ ko jariñoo mais jàpp naa ne yu mel ni yéen ñi ñeen a kay borom mun taxee ñu naan daa yu mel ni yéen la kon ngeen war a defaraat seen toogaay ay jigéen kenn xamatu si loo leen ne chaque jour léegi réew mi da ngay dox si mbedd mi sax dégg ñu naan kaa man lan mooy kaa sax kaa mooy fen ndax la fen la ak jëw loolu mooy kaa kaa rek kaa ba kañ topp naa kaa gis naa kaa bee tey su ma gënoon suba gis naa kaa bee ngeen dugg fii nii téléphone ngeen gëstu seen wàllum diine moo ëpp solo parce que dina leen mën a jëriñ fii jëriñ leen fële
moo gën chaque jour ngeen naan am diw andi diw te bu yàggee ngeen nekk di jàng ni ngoti loolu baaxul ngeen changé moo gën man nag lu ma leen di wax seen jàmm est-ce que laa leen bëggal te damaa xam ne samay rakk ngeen te dama leen a yéene lu baax kese moo tax ma leen di wax lii kon daal su ma sañoon ngeen changé doxin voilà kàddu yi nag maa ngi jéggal te yàlla dafa wax si alxuraan ne أعوذ بالله